mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak www.jolofactu.com mbokk yi niñ ko baaxoo di ko ànd yéen seen émission pencum Jolof gannaaw bu ñu gërëmee professeur Mbaye Thiam nekk professeur ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ci waxtaan wi ñu génn ak feetu indépendance bi nga xam ne ti moom la ñu daal di génn tey tamit ñu ngi wéyandi waaye ñu ngi desandi ci daara yi koy ba tey bu ñu génnee université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru tey ñu ngi dem ci université Gaston Berger bu Saint-Louis ngir fekkaat fa beneen doomu jolof boo xam ne bii moom itam taxawaayam ràññee nañu ko bu baax donte ne doomu jolof yu bëri xëy na xamuñ ko mooy sabab waxtaan wi tey ñu waxtaan ak moom nag professeur Moussa Sow la professeur Moussa Sow xëy na fi ma koy dooree mooy président ASC Daara waaye moom professeur littérature africaine la nekkoon États-Unis loolu lépp dinañ waxtaan ak moom professeur ñu ngi lay nuyu. sëñ Dame ñu ngi lay fay di rafetlu émission bi parce que c'est vrai que tey lañ mës a toog waaye yàgg naa déglu sa émission parce que sa émission bi mu ngi ci Jolof Actu te yàgg naa di dem ci Jolof Actu di déglu say émission muy ay émission yu am solo yoo xam ne yi day yeete ay émission yu yeete la mais aussi di xamal mbokk jolof yi aussi seen yeneen mbokk yu nekk ci yeneen i réew muy loo xam ne lii lu ñu war a rafetlu te maa ngi koy rafetlu di la gërëm. alors professeur xëy na fi may njëkk a dooree rek mooy mbokki jolof yi ñuy déglu moo xam ci département bu Linguère jolof bi moo xam ci diaspora bi tey ñu ngi dégg professeur tey ji fan lañ ko mën a dëkkal. Daara Jolof laa juddoo Daara laa màggee école Maguette Ndiaye la jànge ba am lu ñu naan entrée en sixième bi ma amee entrée en sixième ma jóge Daara dem Linguère ndaxte boobu boo amee entrée en sixième il faut nga dem beneen dëkk ndax Daara amul woon CM boobu Linguère moo amoon CM donc ma dem Linguère def fa ñeenti at ci CM Albouri Ndiaye foofu la amee BFM bi ma fa amee BFM ma jógee Linguère dem Louga ndaxte boobu Linguère tamit amul lycée donc boo amee BFM da ngay dem ci beneen gox pour nga mën a def sa lycée ma dem lycée Malick Sall bu Louga bi ma fa jógee bi ma amee bac ak mention ak une moyenne supérieure à 12 ma dem université Gaston Berger boobu université Gaston Berger mu ngi soog a ubbi 91 la 91 nag booy dugg université Gaston Berger sélection la donc il faut nga am mention wala nga am moyenne terminale boo xam ne c'est supérieur ou égal à 12 ma rempliroon condition yooyu yàlla def ma dem ma mën a dem université Gaston Berger def fa anglais comme yow donc bi ma defee foofu anglais def fa ñeenti at ba juróom bi ma demee ba am maîtrise yàlla def ñu sélectionné ma bokk ci ñett ñu sélectionné ci at boobu pour ñu dem États-Unis ma dem Montana mottali foofu sama njàng ci foofu nag daanaka Amérique la amee doctorat mooy diplôme bi gën a kowee ci njàng te ñu koy wax PhD ci anglais ma defoon sama doctorat nag ci littérature ak les arts ci le cinéma sénégalais mais foofu African Studies étude africaine lañ koy tuddee. kon moo tax xëy na xaajale gi ci Sénégal la am ndax parfois ñi naan art cinéma lu jëm ci li xam mooy wàllu linguiste kon fii lañ koy xaajale Sénégal. waaw Amérique en fait boo fa demee ñoom dafa am benn flexibilité bu am ci daara yu kowe yi man bi ma nekkee professeur étude africaine maa ngi jàngale ci science politique mais ci wàllu Afrique géopolitique africaine. dinaa jàngale cinéma mais cinéma africain ci département cinéma et cetera donc Sénégal parce que ci système français la ñu nekk Sénégal donc système bi dafa xaw a amul ay yoon yi leen di boole yenn département yi mais Amérique moom dañuy boole yooyu yëpp def ko ci li ñu tuddee African Studies étude africaine maanaam jàng yi nga xam ne yi ci mbiru Afrique daal la ñuy gëstu bi ma amee sama doctorat à Université Louisiane ci la am liggéey ma am poste professeur université ci New Jersey ma jàngale fa juróom-ñetti at soog a nag ñibbi si Sénégal wut nu ma ñibbisee Sénégal ma candidaté am benn poste bu ubbi woon université Gaston Berger
ma yónnee fa samay dossier ma bokk ci ñi ñu sélectionné ba ñuy recruter ma foofu en tant que professeur ci faculté lettres et sciences humaines ci section langue étrangère appliquée ma fay jàngale anglais. alors mais professeur xëy na dinaa ñëwaat ci loolu États-Unis nga fa doon jàngale étude africaine xëy na bu ñu ko tekkee ci français mais alors njàngum États-Unis comme ñi nga xam ne xëy na miinaguñ ko wala jàpp nañ ne moo gën a neex mu Sénégal ngay ñëw da ngay postuler fi nga xam ne mooy université bu Ndar lan moo ko jar. waaw xam nga nee naa la bi ma amee maîtrise laa fi jóge maanaam jàng naa école Magatte Ndiaye ba dem université Gaston Berger ci xaalisu réew mi maanaam ci contribuable li ñuy suñu lempo réew moo tax ma jàng ci école publique ba àgg fi ma àgg yàlla yóbbu ma Amérique ma mottali fa sama njàng donc bu ma jàngee foofu ba pare am xam-xam bi ma fa war a am jaadu na aussi ma mën a ñibbisi war ko bokk ak samay niti réew surtout que ci wàllu université ci wàllu daara yu koy mën a jàppale doomu Sénégal jëlee xam-xam bi ma jëlee foofu ma mën ko aussi jàngale ci sama réew. alors mais littérature africaine wala étude africaine tey jii xëy na mooy paraphraser un peu ki nga xam ne mooy professeur Farid Silate Ka moom linguiste xam nga ko mais lan moo leen wutale kon. waaw xam nga ku mel ni professeur Farid Silate effectivement da lay jàngal ci kàllaama bi lay liggéey langue bi fu mu soxee ko nan lay fonctionner ñun nag effectivement li ñuy gëstu mooy lépp li nga xam ne li ci suñu biir kàllaama la ñu produire li ñu mun mu nekk littérature francophone wala littérature bi ñu bind suñu xam-xam bu ñu bind ci français wala bu ñu bind ci pulaar wala bu ñu bind ci wolof contenu bi loolu la ñuy jàngale loolu mooy doon étude africaine muy nekk anthropologie mu nekk littérature donc loolu différence bi bariwul mën nañ ne linguiste bi moo gën a technique linguiste bi ci structure bi la nekk kiy def littérature nag ci contenu bi en fait ci li ñu produire intellectuellement ci biir ci loolu lay liggéey. alors mais professeur Moussa Sow xëy na koo xam ne kiy jàngale nga États-Unis xam ci kàllaama gi ni muy daal di doxee fii ci Sénégal tamit gis nga li nga xam ne moom mooy université yi ni ñuy jàngale civilisation africaine civilisation américaine alors tey jii ndax yaakaar nga ne ñun Sénégal ni daara yi koy di intéressé woo ci li nga xam ne moom mooy yeneen civilisation yi ndax États-Unis également ñi ngi intéressé woo noonu ci li nga xam ne mooy civilisation africaine moo xam Sénégal ci bokk. waaw États-Unis effectivement boo xoolee téere yi gën a xarañ ci mbiru Afrique ci wàllu Afrique ci xam-xamu Afrique boo moytul fa nga leen di fekk donc non seulement dañu intéressé wu ci ni Afrique di doxee mais dañ ciy def seen alal doomu Afrique yi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci mbiru Afrique sax boo moytul dañ leen di jël yóbbu leen foofu ñu ci bari ñu ngi foofu daanaka di fa jàngale ñu mel ni professeur Souleymane Bachir Diagne professeur Mamadou Diouf ak ñeneen ñoo xam ne daanaka li ñuy gëstu ñu ngi koy publier foofu te ñun ci suñu bopp tey ci Afrique buñ ko soxlaa boo moytul fa la ñu koy jëlee donc Amérique dañu jël avance trop ci ni àdduna di doxee te loolu yëpp ñu ngi ko teg ci suuxat njàng mu gën a koy mi di indi fépp foo xam ne fii fu nit nekk ko mën liggéeyam daanaka mu depuis ko mais loolu nag commencé na depuis Einstein ki fépp foo xam ne rek am nga xam-xam mu màcc ci dara ñu lay bundu xatal fa nga dëkk boo moytul ñoom dinañ la may noo ñëwee foofu ñu jàppale la ba nga mën a liggéey ci loolu gën sa xam-xam gën a yaatu et puis nga partagé ko ak ay étudiants donc loolu tax Amérique di raw ñu ci lu bari. ñi nga xam ne ñoo ñu déglu xëy na bu ñu rek jàpp ne Amérique xëy na seen culture intéressé nañ ci benn culture ndax barki demoo jaay dégg nga li nga xam ne mooy Donald Trump bi mu faloo moom itam yenn mesures yoo xam ne jël na ko ba ñu bëri yaakaar ne day xeex der bu ñuul wala day xeex réewi Afrique yi alors tey jii buñ ko jàppee ndax du ñu dem ba ne Amérique xëy na bayul xel bu baax réewi Afrique yi. waaw en fait laaj bi ñu war a njëkk laaj suñu bopp mooy est-ce que ñun bàyyi nañu xel ci suñu cosaan ak suñu aada ci suñu culture. parce que est-ce que Amérique bàyyi nañu xel wala bàyyiwuñu xel loolu décision la boo xam ne bi Amérique moo koy décider ñun li ñu war a décider kay mooy gën a joxaat gëdd suñu aada ak suñu cosaan pour que non seulement ñu maîtriser li ñuy jàng ak li ñuy jàngale ñu jàngale ko ci suñu kàllaama ñu bañ a di jéggaani ay téere yoo xam ne ci Afrique lay wax fekk ñeneen ay tubaab wala ay américain wala ay français ñoo ko bind naam sax xam-xamu daara yu koy xam-xamu recherche moom wax dëgg yàlla amul frontière waaye ñun dañu war a gën a fulaal
suñu culture suñu aada ak suñu cosaan bëgg suñu bopp balaa ñoo xalaat ndax keneen bëgg nañu wala déet. D'accord mais xëy na laata ñuy génn ci njàng mi professeur Moussa Sow université Gaston Berger bu Saint-Louis bi nga xam ne fa nga nekk daanaka jàppee nañ ko université entre guillemets d'excellence alors ndax tey jii ba tey yaa nga gis ne ñu bëri bëgg faa dem daanaka étudiant bu ne tey moom la am ba tey wala. disons que changement am na ci ndaxte comme ni ma la ko waxee bi ma fay soog a dem première génération yi dem université Gaston Berger dafa am ay conditions yu leer ay chartes yu leer yu ñu tëraloon yoo xam ne ci charte yooyu nga fa daan demee mënoo fa dem te amoo benn moyenne bi en terminale wala nga amoo mention ñi ci bari daanaka dañ daan am mention am moyenne te nombre bi ñu daan jël dafa daan ko nombre bu limité loolu li mu daan indi mooy créer les conditions de l'excellence parce que non seulement dañu doon taamu ñoo xam ne ñi am nañ benn niveau bi am nañ mention am nañ moyenne bu élevé ci bac mais aussi bu ñu nekkee ci bu ñu ñëwee université loolu lim leen di may conditions yi lim leen di may mooy d'office dañuy am bourse donc boo amee bourse doo am problème loo lekk loo naan foo tëdd et cetera parce que nombre bi dañ ko limité en fonction des capacités d'accueil de l'université donc loolu moo nekkoon conditions yooyu ñun bi ñu fay dem ce qui fait que toutes les conditions étaient réunies pour que effectivement l'excellence puisse continuer maintenant dafa am politique yoo xam ni politique yu PS Parti socialiste et peut-être politique yu PDS tuuti yoo xam ne dañu développer politique des lycées et des collèges dans tous les villages pratiquement du Sénégal boo xoolee Daara am na ñaari lycée man bi may jàng Daara amul sax CM mais création lycée yooyu dafa waroon a ànd ak création ay école yoo xam ni day nekk diggante lycée bi ak université maanaam boo amee bac au lieu ngay dem université parce que mënoo dem université ñaari at rek nga formation nga bëgg a def ñu créer ay école de formation yoo xam ne ay passerelle lay doon pour que ñu mën a dévier ñeneen ñi nga xam ne ñi xëy na waruñu dem université ñu def formation nekk ay électricien nekk ay plombier nekk ay attaché de presse nekk leneen loo xam ne en tout cas war nañ ci mën a suturlu mais dana désengorger un peu université yi. voilà loolu bu amoon ñëpp duñu dem université waaye bu fekkee ne loolu amul donc politique bi dafa am fu mu échoué de sorte que léegi ñëpp dañuy bëgg ñu orienter leen te bu ñu leen di orienter nag même naam sax Wade créé na 6 universités pratiquement mais toujours est-il que université yooyu mënuñu absorber li jóge ci lycée yooyu nga xam ne léegi nekk nañ ci gox yi ak gox-goxaat yooyu de sorte que Université Saint-Louis dafa victime de cet engorgement-là ce qui fait que léegi condition ñun yiñ fa duggee woon ñi mujj ñëw duggeewuñu condition yooyu donc gouvernement bi da doon seet rek fu mu mën a dugal ñi bachelier yi donc looloo tax léegi Université Saint-Louis dafa dépasser capacité d'accueil yi mu waroon a am ce qui fait que ñun suñu nekk ñaari étudiants ñoo fa daan nekk. waaw ñu ngi respecté li ñu sélectionné li nga xam ne mooy étudiants yi. Université Saint-Louis xaw na wàññeeku mais ba tey université d'excellence la parce que sélection bi mu ngi continuer waaye capacité conditions yi ñun yi ñu nekkoon conditions d'études yi ñu amoon suñu rakk yi ñëw léegi amatuñu conditions yooyu. mbokk yi may fàttali yéen a ngi déglu seen émission Pencum Jolof ñu ànd ceeg professeur Moussa Sow di doomu Jolof dekk tamit fi nga xam ne fii moom mooy Almadies ci biir Daara jar na ma fàttali ko nekk professeur ci université Gaston Berger bu Saint-Louis Ndar waaye moom itam mooy président bu ASC Daara mais professeur xëy nañu wax ci wàllu politique mais politique ci boppam sax même jàpp naa ne bi nga nekkee fi nga xam ne fii moom mooy Amérique tamit daa nga ci yëngu xaw ma nag nan nga ci daa yëngu ak lu la ci dugal. waaw jërëjëf Dame maa ngi lay gërëm encore mais politique moom wax dëgg yàlla laata ñuy dem Amérique sax mën naa ne social moo dugal ci politique ndaxte bu ñu waxee wàllu social da ngay xam ne daanaka man bi may nekk Daara di jàngee Linguère sama équipe mu ngi tuddoon ASC Manko avant muy nekk ASC Manko ASC Brésil la woon ASC Manko nekk naa fa délégué nekk fa secrétaire administratif nekk fa secrétaire général di defar licence yi ba pare nekk représentant zone nekkoon aussi responsable de l'organisation maak wan gise ci wàllu théâtre culture et cetera mais mën naa wax tamit bi ma ñëwee Université Saint-Louis ma nekkoon aussi secrétaire général commission sociale des étudiants nekk président du club de taekwondo
maa nekk le premier président du club de taekwondo à l'université Gaston Berger te avant loolu ma nekkoon secrétaire général commission sociale et ci commission sociale nag moo ma doon jox position boobu moo tax ma mën a jàppale étudiants yuy jógee doomu Jolof tous les étudiants ressortissants di Jolof ma mën leen jàppale ci wàllu ticket ci wàllu seen chambre et cetera loolu yëpp position boobu moo ma ko mayoon. boo seetee aussi ci wàllu politique mën nañu wax ne ci politique laa juddoo ndaxte sama maam Alaaji Ahmed Biram Boy la tudd Alaaji Ahmed Biram Boy nekk na président communauté rurale bu Thiamène Pass pendant 11 ans fi sama xarit Moussa Ndiaye nekk tey maire sama maam moo fa nekkoon pendant 11 ans mbalka bi nekk dégg woot tey ci waa dégg woot di fa wëggee di fa naane sama maam moo ko fa def Alaaji Ahmed donc man dama juddu di gis ay nit di dugg ak génn sama kër maam di waxu politique. ñu nekkoon ay socialiste. ñu nekkoon ay socialiste sama maam mu nekkoon àndandoo Papa Daouda Sow ci njëlbeen depuis bi ñuy politique donc politique ci laa juddoo mais mën naa ne social moo ma jëmale ci politique parce que sama maam li ma gis muy def yëpp mooy jàppale communauté rurale bu Thiamène boobu te tey mu nekk commune Thiamène di leen jàppale ci soxla yu ñu am muy problème foncier muy problème mu ndox et cetera. donc kon mën naa joyantiwaat sama laaj ne xëy na kon lii la gën a dugal ci politique rawatina ci APR ci Amérique nga ko dooree. waaw bu ñu waxee nag APR parce que APR parti bu bees la donc parti yi gën a jeune la bokk effectivement APR moom ci membre fondateur APR ci la bokk ci Amérique parce que biñ koy taxawal Amérique maa ngi ci doon def sama xaalis di ci def sama temps ànd ci ak ku ñu naan Mamadou Gassama mu nekkoon responsable délégation des Sénégalais de l'extérieur bu Amérique Mamadou Gassama tey mooy PCS bu ANAMO àndoon ceek François Gaye mu nekkoon responsable des cadres bi mu jógee ci poste bi ma nekk jël poste bi nekk le responsable des cadres APR aux États-Unis donc bi may ñibbisi Sénégal en tant que professeur j'étais le responsable des cadres APR aux États-Unis. alors kon xëy na foofu moo tax professeur Moussa Sow nga jàpp ne xëy na sax yow normalement ak li nga dugg ci li nga xam ne moom mooy parti présidentiel ba Macky Sall falu xëy na waroon nga mën a doon leneen sax loo xam ne ci États-Unis waaw waaye du loo xam ne lii lu ma wër la wala lu ma xëccoo la wala lu may gëstu la si li titre bi ma njëkk a am mooy titre professeur te boo nekkee professeur États-Unis am na yu bari yoo xam ne mënoo ko def c'est vrai mais aussi il faut que ñu xam ne effectivement xëy na boobu yàlla tudd ko woon disons que liggéey naa en tout cas liggéey bi ma ci waroon mais liggéey bi ma koy liggéey du poste moo taxoon ma dugg ci li ma taxoon a jóg mooy li taxoon a jóg sénégalais yu bari maanaam Ablaye Wade bëgg ne doomam rek moo fi nekk moo ko war a wuutu ci 14 millions de sénégalais alors que moom dañ ko dafa mel ne avant muy ñëw amul woon gouvernement ba fekku fi ab état te dafa mel ni doomam moo gën a intelligent ñëpp te lu bon doomi Sénégal ñu ngi ci station yu nekk ci àdduna bi. kon ma xëy na ma toj yax bi niñ koy faral di waxee ndax bëggoo woon a nekk consul bu États-Unis. bëgguma woon en tout cas amul dara loo xam ni man laajoon naa ko. xëy na nag am na leneen loo xam ne junjoon nañ ko mais comme la bëgg nga leeral ma wala sinon man danaa la ko laaj auditeurs yi déglu xam ne peut-être xëy na yaa tontul mais normalement jàppoon nga ne yow normalement fekkee ne amul kenn ku jaar ci diggante bi waroon nga nekk consul bu États-Unis ndax li ngay liggéeyal APR. mënoon naa nekk lu nekk ci APR parce que liggéey naa lu ñu toll. consul bi exactement consul bi du ma ci dellu parce que da doon loo xam ne lii antuwul donc lépp loo xam ne lii bëggoon nga ko njortoon nga ko. non bëgguma ko woon du loo xam ne lii bëggoon naa ko loo xam ne lii lu ñu wax la ma dégg ko ñu jot li ma ko mais du loo xam ne lii lu officiel la woon. donc kon yëkkati woon kàddu gi di ba ne xëy na bëgg ngaa nekk consul. mënuma parce que ñiy déglu ñu ngi bëgg a déglu professeur. waaw mais loolu moom wax comme li ma la wax loolu du information bu officielle donc mënuma ci. nga ko déggee woon rek ñi di ko romandaat. noonu laa ko déggee woon waaw. te xam naa ne ñi ma ko déggee effectivement lu xëy na loo xam ne lii lu ñu considéré woon la maintenant lu tax antuwul loolu mbiri yàlla la te du ma ci. ndax foofu nga xamante que président Macky Sall wala feneen la. président Macky Sall maa ngi ko xam bi muy nekk candidat di taxawal partem États-Unis maa ngi njëkk taseeg moom Philadelphie bi mu ñëwee di def meeting am Philadelphie ànd ak Gassama ak François Gaye te ñun ñu nekkoon les représentants de l'APR foofu ak Mamadou ñu naan Mamadou Ndiaye nekkoon responsable
responsable APR bu Philadelphie ak ñoom Yuma Ba et consorts. Donc président Macky Sall mën naa ne xam naa ko depuis bi muy mettre en place son parti. alors mais bi nga ñëwee décentraliser ci li nga xam ne li mooy sa politique ba ñëw biir Jolof alors Jolof bi nga ñëwee maître Ka nga njëkk a joxanteeg loxo ci politiquement lu tax. disons que bi ma ñëwee Jolof tase naak responsable politique yëpp. loolu c'est une démarche de courtoisie boo xam ne non seulement ñi fa nekk ñëpp c'est des acteurs yoo xam ni am na ak ñoom ay relations mais baaxoon na effectivement ma ne leen man aussi doomu Jolof la ñibbisi na loolu mooy base képp ku ma fa mën a mosoon a taseel. alors xëy na danañ ñëwaat ci gën koo xóotal professeur Moussa Sow mais gannaaw loolu tamit lan moo waral sax dëgg-dëgg nga ñëwaat ci département bu Linguère fi nga xam ne fi nga fekk baax na léegi da ngay sóobu ci wàllu politique parce que gis nañu léegi yu bëri yaa ngi koy def di monter ay cellules di ay tournées départementales mais lan moo waral dëgg-dëgg nag nga bëgg ne da ngay def politique de base. waaw politique moom en fait comme li ma la wax c'est-à-dire que du doomu Jolof la dama jàpp ne bu ma ñibbisee Sénégal nekkoon Amérique jot fa liggéey ci parti bi ñibbisi Sénégal nekk professeur juddoo ci politique am na aussi loo xam ne lii ma yaakaar ne am na loo xam ne lii mën naa ko jëriñ Jolof dama war a continuer loo xam ne lii dama ko commencé comme ni ma la ko waxee depuis bi ma nekkee xale ci suñu kër di ko gis sama maam di ko def sama papa aussi Boy de Sow participer ci développement daara nekk ku njëkk am boutique ci zone angle l'islam bi commencé ko daral ci wetu daral bi fi mu njëkkoon a nekk wetu tey ñoom kër ñoom Ousmane Niane boor côté yooyu kër ndem si yàlla Njool Ngom am ay rapport yu baax ak ñoom Alaaji As ak ñoom Badou Ndaw donc mu participer ci développement wu Jolof donc ci loolu la màggee donc bu ma ñibbisee ci Jolof aussi dama war a continuer rek liggéey bi nga xam ni maa ngi ko doon def daara avant may dem États-Unis aussi di ko def ko Université Gaston Berger ma rappelé ni Université Gaston Berger aussi maa fa taxawal l'union des étudiants ressortissants du Jolof nekk le premier président te loolu yëpp en fait dafa bokk ci nature nit ki politique moom mooy lan mooy defar sa gox en fait jàppale ñi nga war a jàppale ci fi sa xam-xam màcc donc loolu lay jéem a def may jëfandikoo politique bi pour réaliser loolu donc c'était normal que ma ñibbi si Jolof jàppaat ci fa ma jàppoon daanaka mais nag avec beaucoup plus d'outils et beaucoup plus de moyens intellectuels parce que ñibbi si naa ak ay lijaas. alors professeur Moussa Sow kon ni nga ko waxee ba nga ñëwee xëy na fekk nga ñoo xamee ñi ngi ci parti bi xëy na ñoo la ci njëkk ci département bi responsable APR yëpp xëy na kon da nga waxtaan ak ñëpp mais xëy na maître Ka politique moo la doy ba nga taxaw ne xëy na tu t'engages vraiment derrière maître Ka. waaw xam nga foo jëlee information boobu mais en tout cas man li ma la mën a wax ñooñu ñëpp. loolu information bu am la c'est-à-dire que peut-être ndax da nga gisoon ne maître ni mu doon doxalee doy na la wala doyu la parce que fi ngeen amoon waxtaan yooyu yëpp xam naa. li ma la wax loolu lay répéter maanaam bi ma ñëwee dem naa nuyu ji les responsables te loolu lu ma waroon a def la parce que képp koo tudd foofu muy maître Ka muy keneen samay mbokk lañu donc c'est normal que ma ñëw présenter wu effectivement pour leur dire effectivement que je suis rentré pour faire de la politique loolu c'est tout à fait normal loolu laa mën a répéter ci wàllu boobu maintenant bu ñu waxee Jolof. ndax yaa mas nga wax ne da nga engagé ci derrière maître ngir liggéey ak moom. li am lay wax ma li ñu njort ak li ñu susurré ak yooyu li ma la mën a wax tey mooy le responsable naturel naam suñu parti président nee na amul responsable mais boo jëlee département de Linguère suñu responsable naturel mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye c'est lui qui est au niveau du secrétariat exécutif national donc ñun au niveau du parti moom la ñuy liggéeyal man bokk de façon précise maa ngi liggéey ak moom mais les autres responsables qui sont au niveau du département aussi travaillent en harmonie en tout cas selon les règles du parti
au niveau du Jolof pour réussir effectivement ce que le président li président bi li mu ñu sant mooy jéem a suqali suñu gox suqali Sénégal. alors bëgg naa ñëw ci loolu professeur Moussa Sow xam naa ne xel ne yàgg monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye yéenay liggéey jamono ji kon le ministre Aly Ngouille Ndiaye da nga ànd ak moom parce que bu ñu xoolee politiquement wala même fekkee ne structuré woon ko it moom moo nekk ci secrétariat bi loolu tax nga nekk ci gannaawam en tant que militant sympathisant parti APR. ministre Aly Ngouille dafa am lu bari lu ñu boole mais sur la logique institutionnelle veut que ñu xam ne effectivement que au niveau de Linguère au niveau du département de Linguère le responsable naturel la wax xam nga nee naa la suñu parti structuré wuñu ko mais nga bëgg ko nga bañ ko le responsable naturel aujourd'hui du département de Linguère c'est le ministre Aly Ngouille Ndiaye et je travaille avec le ministre Aly Ngouille Ndiaye loolu mooy la réalité maintenant lan mooy samay motivation et cetera je ne suis pas obligé de détailler tout ça vous comprenez mais li ma jàppal rek mooy que ne ñun ñëpp APR la ñu bokk am na ay responsable APR yu nekk département Linguère te ñoom ñëpp am naa yaakaar ne ñu ngi liggéey pour la réussite de la politique du président de la République. alors xëy na Moussa Sow ñi ñuy déglu ci Ferlo FM ak diaspora bi boo gisee mu doon insister ci li nga xam ne moom mooy laaj bi gis nañ sax yaa ngi fàttali meeting bi nga xam ne bii kenn ci mbokk yi ba ci gëleel yu tese kere defoon na ko alors da nga ñëwoon ànd ci délégation bu le ministre Aly Ngouille Ndiaye alors fekk fa ñoom maître d'ailleurs sax yaakaar naa le ministre Aly Ngouille Ndiaye moo la présenté maître foofu alors xaw ma ndax da la présenté politiquement parce que bu dee mbokk xamante ngeen bu yàgg nu mu fa demee woon foofu. encore une fois man xam naa ne politique xëy na loolu mooy ingrédients yi ces détails là mais li ma jàpp daal ba jàpp muy seq naa ak ñëpp jàmm et que effectivement à Tessékéré comme partout ailleurs d'ailleurs fu ma sa dem ci meeting ci département bi le ministre Aly Ngouille Ndiaye laa fa àndal parce que encore une fois maa ngi liggéey ak moom ci anam yu leer ci anam yu rafet di rafetlu effectivement suñu ànd ak ni ñuy liggéey ensemble donc c'est vrai que le ministre Aly Ngouille Ndiaye tase na ak moom plusieurs fois aux États-Unis donc am na lu bari lu ñu seq xëy na bu jotee dina ko gën a xóotal gën a yaatal. boo ko xóotaloon léegi ñi danañ xam lan nga seq le ministre Aly Ngouille. mais en tout cas la logique expliquer naa la logique politique bi. lan moo nekk ci gannaaw. gannaaw logique dinañu amaat yeneen émission xëy na ñu. par exemple lan la loo xam ñi nga xam ñi ngi ñu déglu mu professeur danañ xam dëgg-dëgg. lu daal jàmm la ñu seq doon ko. ñëpp nga ko seq mais politiquement je veux dire. politiquement c'est quelqu'un que j'ai toujours rencontré aux États-Unis bu ñëwaan ak président koo xam ne kii mag laa ko jàppee parce que moom aussi rakk la ma jàppee c'est quelqu'un avec qui j'ai d'étroites relations loolu lu yàlla def la. ngeen àndoon meeting ba fa nga xam ne mooy Tessékéré. meeting ba je pense que xam nga la logique voudrait que après 17 ans yoo xam ni maa ngi ko def bitim réew ma ñëw encore une fois moom mu nekk leader naturel bu parti au niveau du Jolof. moo aussi ci mbaaxam ak ci inclusion parce que parti bi aussi loolu lay woote les chartes du parti appellent à une démarche inclusive une démarche de diversité et moom mu boole ma aussi ci li muy def bu tournée jotee mu woo ma ne ma professeur est-ce que am nga jot ñu ngi dem dëkk sàngam bu fekkee am nga jot ñëwal ñu ànd bu ñu àndee tamit wax dëgg yàlla fépp fu ñu dem dina ma présenter aussi nit ñi te ñu ciy ëpp d'ailleurs samay mbokk la may présenter waaye dafa fekk ni mbokk yooyu bu ñu xamee samay waajur tamit xamuñu ma parce que man dama demoon jàngi bitim réew. kon loolu tax foofu la ko jaaree woon scénario bi noonu la demee woon noonu la taxoon mu présenter li nga xam ne kii moom mooy maître jamono jooju Tessékéré. présenté na ma ay responsables yu bari responsable politique yëpp présenté nañ c'est-à-dire que démarche boobu mooy une démarche américaine une démarche inclusive man vie dame mën naa lay fekk mosuma la xaw ma ndax xam nga ñi ngi fi fekk ñëpp ma présenté la loolu mais loolu li muy wone rek mooy yow bëgg nga nit ñi xam may kan loolu moo ëpp solo en fait kan la ma présenté mais en tout cas présenté na ma ñu bari présenté na ma Momar Ali Ndiaye keroog présenté na ma ñu bari
ci dama jàpp ne professeur xëy na bu présenté di waroon a am rek maître moo la waroon a présenté Aly Ngouille mais ba bref comme nangu cee xuus lool mais professeur tey jii fi nga bëgg a def sa base jàpp naa ne daara la alors daara googu nga bëgg a def sa base ndax da nga fa am yeneen yoo xam ne tey même élection yoo xam ne ñu ngi koy dëgmal sax war nga mën a samp sa ndënd laaj li nga xam ne mooy baatu askanoo. loolu yàlla moo ko xam. lu liberté wóor daal te ma ci góorgóorlu depuis di ci jàppale waa Jolof mooy booy def politique effectivement li nga war a njëkk def mooy am sa base te base boobu maa ngi ciy liggéey te aussi ñi nga xam ne ñi nangu nañu ànd ak man am na loo xam ne lii séentu nañ mais ak lan lay samp ndënd ak laaj ak lu may laaj loolu yàlla moo ko xam li ma la mën a xamal dal mooy loo xam ne xam nga ko ba pare mooy que ci sama maam yor na Thiamène comme maire li ñu naan maire tey te ñu doon ko wax président conseil rural pendant plus de 11 ans maintenant lu may laaj ak kañ loolu yàlla ko yor. xëy na tey jii bu fekkee ne leeraloo tamit nga ne le ministre Aly Ngouille Ndiaye xëy na moom nga nekk mooy sa njaatige ci parti bi xëy na lim nekk ci secrétariat bi moo tax alors mënuma leeral tamit ne xëy na ba tey yaak maître benn ngeen kon ndax duñ jàpp ne professeur Moussa Sow day ŋarale am benn tànk ci Aly Ngouille am benn tànk ci maître Ka. non je pense que amul benn ambiguïté ci li ma la wax ci monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye lay liggéeyal kooku leer na bu fekkee ne xëy na ni ma ko expliqué leerul ma leeralaat ko effectivement amul keneen ku may liggéeyal de façon officielle bu fekkee ne njaatigee ci parti bi li ñuy wax njaatigee au niveau du département de Linguère sama mag Aly Ngouille Ndiaye lay liggéeyal mooy sama njaatige bu fekkee njaatige c'est le terme effectivement ñi ci des beneen responsable politique boo jël ak kum mënti doon ci biir parti bi koo xam ne bi APR la nekk seq naag ak yow jàmm mais ki may liggéeyal te mu leer ñëpp teg ci seen bët di ko gis mu may présenter ay nit loolu yaa ko wax sànq kooku c'est monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye loolu je pense que c'est sans ambiguïté et que bëgg naa mu leer nañ. kon politiquement xëy na même bu fekkee ne Samba Ndiobène Ka yéen a bokk parti tamit politiquement bokk leen gis-gis ci politique. waaw loolu c'est pas une question pour laquelle je peux répondre xaw ma lan mooy vision ñeneen ñi bu fekkee ne en tout cas ñu ngi ci parti ci APR jàpp naa ne les fondamentaux de l'APR ñun ñëpp. ci loolu la ñuy liggéey ci loolu la ñu war a liggéey muy l'inclusion benn bi ñaareel bi muy la diversité et ñetteel bi muy la solidarité ou la parité qui doit être en fait les trois fondamentaux yi ma yaakaar ne ñoo lal en tout cas charte parti bi ci loolu la ñuy liggéey maintenant vision man maa ngi soog a ñëw di taxawal base je ne sais pas en fait mënuñu ma étiqueter encore que vision Moussa Sow lii la. parce que man xëy na kay lu ñu bëgg xam mu leer mooy ne xëy na gis nga tendance bi nga xam ne moo am ci diggante Samba Ndiobène ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye ñoo bokk ci APR mais ku ne xam ne tendance la loolu Jolof rek ñoo ko xam ñëpp xam nañ ko alors tey jii da ngay jàpp ne itam tendance bi da ngay rangé wu par rapport ak sa ministre fi mu nekkee wala da nga am beneen gis-gis ci seen doxal ñoom ñaar. loolu du man may tontu boobu je pense que j'ai pas de réponse à ce lan mooy vision Moussa Sow wala yooyu Moussa Sow. le bon fonctionnement du parti. encore une fois li ma commencé liggéey politiquement ça fait pratiquement 1 an maa ngi taxawal sama base di liggéey et ci liggéey bi may liggéey mooy massifier le parti dans le cadre encore une fois des chartes du parti qui consiste justement à être le plus inclusif possible pour que ñu am le plus d'adhérents possible et dans la solidarité avec les fondamentaux qui sont justement tendance bi yow ban lecture nga ci def tendance bi. j'ai pas de lecture à faire j'ai pas pour man en tout cas. pour parti bi gën a mën a dérouler bu baax même buñ ko structuré tamit normalement benn ngeen war a doon. je pense que li ma mën a tontu mooy que ñu ngi liggéeyal parti bi man fi ma toll ak li may def ci li ma toll mooy taxawal ay base maa ngi taxawal ay cellules maa ngi bientôt une vingtaine de cellules yoo xam ne maa ngi koy taxawal ci biir daara te loolu bokk na ci loo xam ne lii luy massifier parti bi la bu ñu bëggee gagner législative yi ak
les élections présidentielles, Inch'Allah, pour donner au président Macky Sall la victoire au premier tour. C'est de travailler à massifier le parti et c'est ce sur quoi moi je travaille, c'est ce sur quoi moi je peux répondre. Alors xëy na dinañ ñëw ci cellules yooyu lan mooy njëriñu cellules yooyu nga xam ne yaa ngi koy samp ci daara gi yëpp mais ci li nga xam ne lii tey moom mooy sa première entrée politique man ba naa jàpp ne xëy na ki nga xam ne kii mooy Aboubacry Ali Paye bokk na ci li nga xam ne lii xëy na amoon nga moom ak diggante bu ratax tey jii politiquement gis naa ne dafa mel ni àndatoo leen lan ma ko waral. Pour l'instant maa ngi liggéey dans d'excellentes li ñu doon liggéey ñu ngi koy liggéey ba léegi képp ku ma doon liggéeyal maa ngi liggéey ak moom ba léegi bu fekkee ne am na lu rataxatul man yëguma ko bu fekkee ne yow am nga ay information mën nga ma ko wax mais en tout cas jàpp naa ne ba léegi ñi ma doon liggéey ak maa ngi liggéey ak ñoom ci anam Aboubacry Ali ci anam y compris Aboubacry jusqu'à preuve du contraire maa ngi liggéey ak ñoom ci anam yu mu gën a rafete. alors mais lan mooy solo si professeur cellules yi nga xam ne yaa ngi koy samp moo xam angle l'islam angle pël ak raay ak ñoom seen lan mooy solo si bi ak lan nga ci jublu. waaw politique bala nga mën a am une véritable assise politique il faut nga am base nga am nit ñoo xam ne ñi gëm nañ ne effectivement li nga bëgg a def ñoom dinañ ci gis seen bopp donc dinañ la jàppale. donc l'objectif d'abord c'est de mettre en place mooy taxawal cellules yooyu ba pare te boo leen taxawalee ba pare maintenant après nga xool ci nan nga leen mën a jàppale pour que parce que dans un premier temps cellules yi ñu taxawal ay cellules yu jigéen la te mën naa jàpp naa ne am na ñaari cellules yoo xam ne ci cellules yi ñu njëkk taxawal yoo xam ne am nañ financement de 2 millions cellule bu nekk am na 1 million boo xam ne bi ñoom ñu ngi ciy liggéey te am naa yaakaar aussi que am na bu ñu amee yeneen financement dinañ mën a jàppale yeneen jigéen ñi effectivement ñu ciy liggéey ba ñu am yeneen projet yoo xam ni c'est beaucoup plus structurant yoo xam ni du doon forcément ay financement mais ay projet la yoo xam ni mën nañ ci jàpp suuxat ci Jolof ñi bokk ci cellules yi am ci financement yu les professeurs ñaata nga financé gum ci cellule ñaata cellule tin nga sampagum ba nga door rek léegi maa ngi ci en fait 18 cellules ci cellules yi ñu njëkk samp comme ni ma la ko waxee am na ñaari cellules yoo xam ni effectivement benn bu nekk am na financement 1 million boo xam ne tey ñu ngi ci liggéey te am na yaakaar ne te aussi ci ay weer yu néew dinañ mën a continuer di jàppale yeneen cellules yi nga xam ne ñu ngi leen di taxawal. alors professeur faaw ñu wax li nga xam ne mooy wàllu tàggat yaram ndax yaa jiite ASC Daara wax nga jaar yi nga xam ne amoon nga ko ci ASC Manko waaye ASC Renaissance tamit également faaw ñu daal di ci wax ñu njëkk sax ndax yaa nekkoon président bi tamit alors pourquoi nga démissionné. Oui, enfin, disons que c'est de l'histoire ancienne. ASC Renaissance, je pense que... Développement local, voilà. Wow. ASC Renaissance, sama rak moo fa nekk moo xam xale yi fa nekkoon man bi may dem. kan la woon noonu. sama rak koo xam ni kii maak moom ñoo bokk ndey ak baay sama rak Jibi moo taxoon effectivement ma leen di jàppale en tant que président mais ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen que man en réalité que mënuma aw moo jot nekk président ASC parce que en tant que professeur du ma toog et ñoom dañu ci niñ ma ko expliquer loon dañu amoon vraiment problème au présidence ma ne leen je peux l'être de façon nominative jàppale leen financièrement pendant 1 an mais après da ngeen di wut un remplaçant parce que du mën a nekk parce que boobu jàppal ne ñaari at la defagum Sénégal maa ngi ci ñetteelu at pratiquement maa ngi dugg sama ñetteelu at donc nekk toogaguma woon carrément au Sénégal parce que dama doon dem États-Unis ak di ñëw donc loolu yëpp taxoon na effectivement ma ne leen xëy na ren mën naa nangu nekk ko pour jàppale leen mais bu déwénee effectivement da ngeen di góorgóorlu ngeen wut keneen parce que man duma ko mën a nekk lu gën a yàgg loolu. loolu moo waral nga démissionné ci li nga xam ne mooy ASC bi. sa jot maytu la ko woon wala dëgg démission. démissionné c'est-à-dire que les termes du contrat moral qui m'ont lié à l'ASC Renaissance je les ai respectés c'est-à-dire que nekk na président 1 an jàppale leen financièrement
et après ma ne leen nag comme ni ma leen ko waxee woon mënuma ko continuer parce que aw ma jot gi noonu rek la demee mais wutuwuma ko woon. Je cherchais pas à être président de l'ASC Renaissance. Faire la politique pour escalier d'abord ça loolu lañ jàppoon professeur. Bon, une équipe de quartier pour faire la politique, bon d'accord, peut-être que c'est une option pour certains mais c'était pas la mienne. En tout cas ni ma la ko waxee noonu laa ko jàppee te effectivement ku jàppale ASC Manko bi mu nekkee xale mën na jàppale ASC Renaissance boo xam ne ci koñam la nekk. Donc c'est normal que buñ ma laajee ma bañ a mënuma woon wax déedéet mais ñoom ñi fa nekk mën nañ la wax ne du man maa ñëw wuti ko du man maa ñëw laaj ko ñoom ñoo ñëw ci man pour ma jàppale leen te ne leen 1 an laa ko mën a nekk après ngeen wut keneen. Alors professeur Moussa Sow lan moo la boole rek ASC Daara xëy na sax nit ñi déglu tey ci Ferlo FM ak Jolof Actu danañ wax ne ndekete yow kat professeur Moussa Sow def na ay jaar-jaar ci wàllu tàggat yaram moo xam ci Daara mais lan moo la boole ak ASC Daara. ASC Daara encore une fois comme li ma la wax rek ci ëttu politique man ci la màggee donc mais ci ëttu nawetaan aussi ci la màggee je veux dire tey yàlla def na am na ay témoins yoo xam ni ñu ngi la xëy ni ñu ngi déglu suñu waxtaan bi ñu mel ni ñoom Wane Guissé wala ñoom Ousmane Niane wala ñoom tonton Ndiol Guissé ak ñeneen ñoo xam ne moom saa si Diop ñëpp ñu ngi ñoo xam ne gis nañ ma ci évoluer nañ ci nawetaan ñu gis ma ci donc xëy na ñi judd bi may demee jàngi Amérique xëy na ñoom ñooy laaj kuy Moussa Sow ak lu muy def ci ASC Daara mais ñi yor ñi nga xam ne sama âge lañu wala te ñu mag ma tuuti duñu posé wu question boobu parce que xam nañ ne ci sport effectivement ci la mos a yëngu muy Daara muy bi ma demee université ba ma am ceinture bleue taekwondo donc mosuma bàyyi sport. alors mais ASC Daara tamit dañ la ko proposé wala yow également bokkoon nga ci ñi nga xam ne ñi bëggoon nañu jiite après Pape Alioune Sarr. ASC Daara dafa toll woon moment critique boo xam ne bi c'est un moment de défi boo xam ne gaw ma ne sax am na ñu bari ñu ko soxla woon mais yàlla def na bi ma ko soxla aussi bi ma ne mën naa je vais essayer de relever les défis c'est un vote à l'unanimité que j'ai eu pour diriger l'ASC Daara. Yàlla def aussi ma fekk fa ay nit ñoo xam ne ñi des membres du bureau ñoo xam ne ñi effectivement ay nit ñoo xam ne ñu bëgg Daara lañu bëgg jàppale Jolof te xam ne aussi ASC Daara vitrine Jolof la ku nekk xam na tey tàggat yaram enfin ban place la occupé ci développement parce que boo xoolee effectivement ay xale yoo xam ne suba mën nañu football mën nañu dem ci ligue non seulement ci équipe nationale mais mën nañu football yi ci yeneen i dëkk mu nekk ndamu Jolof mu nekk aussi yóbbu fa turu Jolof donc ASC Daara du lu tuuti et défi la boo xam ne bi ñun nangu nañ ko jël ñun bu ma nee ñun maa ngi wax ne l'équipe muy dalee ci tous les membres du bureau ñi nga xam ne tey ñu ngi liggéey bu baax muy Cheikh Niang muy Balla Ndaw ñoom Ali Salah Guissé ñoom Mansour Fall ñoom Lamine Ndiaye Kouloum Dioum ñoom bureau bi yëpp ñëpp ñu ngi ci jàpp vraiment pour mu jëm kanam malgré les moyens yoo xam ne amuñu ko tey bërki démb rek ñun ñoo dóor équipe UGB muy sama équipe université xam naa ne ñaari fan yi di ñëw moom du ma gis Badara Lay Kane muy recteur université bi parce que boo moytul daf may génne. L'UGB par 2-0 ñu ngi 18e on a 18 points pratiquement on est presque 2e ou 3e de notre poule. alors kon yaakaar nañ ne xëy na dinañu demaat ba nekkaat Ligue 1 bi nga xam ne bi ci la ñu nekkoon mais côté financier également gisoon ne ASC bi xëy na bëri woon na ay actionnaires ñoo xam ne xëy na léeg-léeg ñu daan ñëw di jow seen loxo ndax ba nga faloo ak léegi tamit gaa ñi ngi ñëw di ci jow seen loxo. non disons que bu wàccee Ligue nationale dootul bokk dara ak Daara SA dafa am structure bu tudd Daara SA boo xam ne bi moo doon gérer équipe bi mu nekkee division 2 ak division 1. mu am ASC Daara rek ak boppam bi mu nekkee national 1 maanaam fii ñu toll tey donc à part le ministre Aly Ngouille Ndiaye ak Maritalia ak quelques membres du comité directeur
amul keneen koo xam ne kii dugal na ci sa loxo te peut-être ook maa ngi saisir occasion bi pour ne li ñu dese mooy que effectivement monsieur le maire débloquer ñu subvention bi nga xam ne moom la ñu war a débloquer pour l'ASC Dara bu ñu fekkee ni bëgg nañ ñu avancer donc loolu moo ñu gën a soxal fi ñu toll parce que ba léegi ñu ngi yoreel joueurs yi xaalis arriéré de salaire kenn xamul nan la ñu def ba àgg fii te amuñu encore la subvention donc il est temps que monsieur le maire jox ñu la subvention bi nga xam ne moom la ay ASC bi yelloo ci ñu voté ko ci budget bi te am nañu yaakaar ne xëy na dina ko def ci fan yu néew parce que bu dul loolu ASC bi du àgg fi mu war a àgg te su boobaa effectivement dinañu wax lépp nu mu demee te woon ne ñun def nañ ci suñu kéemtulaay kattan. mais ndax tamit yaa ngi waxtaan ñi nga xam ne xëy na ñoo ŋànk équipe bi wala doomu Jolof yi nga xam ne intéressé woon nañ par le football ñoom itam ñu mën a jóg seen loxo yi jàpp naa ne xëy na ubbeeku nga ci ñëpp. ci ñëpp ASC Dara du suñu ASC rek ñun yàlla dafa def rek tey ñu koy diriger mais waa Dara ñoo ko moom ki nga xam ne kii yaa ngi fay billet pour ñëw seetaan match bi ça veut dire que dugal nga ci sa loxo ça veut dire que supporter nga donc loolu day augmenter les recettes de l'ASC bu fekkee joué nañ te surtout que dinañ jouer 6 matchs yoo xam ne à domicile lañ koy jouer ci semaines yi di ñëw donc bëgg nañ ñëpp effectivement mën ci jàpp mais effectivement autorité yëpp la ñu woo pour ñu dugal ci seen loxo keroog bi ma demee Thiargny waxtaan naa ci ak autorités yi ma fekk mais c'est on fait appel à toutes les autorités am na ñoo xam ne jot nañ ci dugal seen loxo muy am na boucher Dara yu bari ñoo xam ne may nañu yàpp am na commerçant yu bari yoo xam ne joxe nañu meew ak suukar ñu ngi leen di c'est l'occasion pour ñu gërëm leen am na ñoom ay transporteurs ñu mel ni ñoom Baba Ndiaye ñoo xam ne jàppale nañu ci transport bi fu ñu waroon a fayeeku 200 000 ñu fayeeku ñu par exemple lu néew loolu ñoo ñëpp c'est l'occasion de cette émission là pour ñu remercier leen te aussi di tàllal loxo ñëpp ñi nga xam ne ñi war nañ ci def seen loxo parce que waruñu xaar effectivement ku nekk ñu ñëw ci sa buntu kër pour nga mën a jàppale ASC Dara. alors moo tax xëy na ñu jàpp ne xëy na da ngaa xaw a tëju wala xëy na da ngaa xaw a discret xëy na sa habitude la ñu bëri xëy na amook ñoom dugg ci ASC bi ni ñu jàpp ne xëy na da nga fëgg bunt ñi nii kenn ku ne nga leen sa way kenn ku ne na lam posam génnee am ci lu mu ci def alors kon ASC bi yaa ngi ci souffrir ni nga ko yoree financièrement. Non disons man souffriruma disons li ñi gën a souffrir kay mooy suñu xale yi nga xam ne ay jàmbaar lañu nga xam ne jotuñu seen salaire te terewul ñu ngi football di gagner di indil Dara ndam mu nekk ñëpp di ci kontaan donc man lu ma souffrir sama liggéey la lay def effectivement pour dem encore une fois bërki dem bu rek la ñu Maritalia jàppale bindal ñu benn chèque donc wax naa ne ministre bi jàppale nañu te ñooñu ñëpp xaaruñu effectivement ñu leen di tàllal loxo dañu xam ne effectivement xam nañu ASC bi li mu laaj ak xam nañ ne aussi ndamu ASC bi mooy ndamu Jolof parce que ne fu ñu tuddee ASC bi tudd Dara Jolof te ñun ñëpp ñoo bokk suñu gox bi ñu jóge te sport mooy loo xam ne lii c'est la meilleure publicité en fait d'une localité donc le succès de l'ASC c'est le succès de tous les hommes de toutes les autorités de Dara du département de toutes les autorités du Jolof donc ñëpp ci war a def seen loxo mais ñi ci gën a souffrir mooy joueurs yi nga xam ne ak staff bi entraîneur bi on a un grand entraîneur Momar Thioune nga xam ne c'est un des meilleurs entraîneurs aujourd'hui du Sénégal mu nangu jàppale ñu loolu yëpp en fait war na tax autorités yi aussi jàpp ci li ñu subvention yi ñu ci war a joxe ñu joxe ko pour que équipe bi mën a fonctionner normalement. mais xëy na jiite ASC Dara faw ñun ñi wax la bénévolat la defal yàlla la alors tey jii professeur ñaata nga financé bi ñu la joxe équipe ak léegi. loolu du jar wax en fait en tout cas li ñu xam mooy li ñu mën a wax mooy bi ñu ñëwee ci ASC Dara bi ñu koy jël bi ñu demee ci banque ci compte ASC bi déficit 2700 lañ fa fekk un déficit donc fekkuñu fa dërëm te yàlla def na grâce à la cotisation de certains membres de l'ASC grâce à l'appui du ministre Aly Ngouille Ndiaye grâce à l'appui de Maritalia aujourd'hui tey ñu ngi ba léegi jotuñu la subvention de la municipalité te terewul tey ñu ngi 2e wala 3e position dans notre poule loolu je pense que liggéey la boo xam ne bi dañ ko war a rafetlu
pour que ñi ci war a def seen loxo xam nañ li à commencer par le maire ñu def ci seen loxo comme ça équipe bi mën a mais man li ma ci def ci temps ak ci xaalis ku nekk sonnee na noonu ci beneen fànn donc du jar mais en tout cas dinañ def benn bilan financier bu leer boo xam ne bii lépp lu ñu jox ci wàllu xaalis dinañ wax fu mu jaar te du am nañu yaakaar ne du am benn lay. Alors professeur, une petite dernière question parce que waxtu yi jeex na tàkk. Alors tey jii daara fi nga nekk mooy sa fief xëy na wala bu fekkee da nga ko bëgg a yaatal tamit politiquement wala économiquement ndax yaakaar nga ne daara par rapport ak ni ñu koy déggee ci réew mi bitim réew ak ressources yi ñuy wax ci moom yëpp méngoo nag wàllu développement. waaw enfin mais daara effectivement xëy na fi mu toll nii waroon na ko dépasser lu yàgg c'est vrai mais boo xoolee les 40 ans du parti socialiste da ngay laaj en fait daara lu ñu fa def donc pendant 40 ans daara dafa nelaw mais du daara rek en fait Sénégal bi yëpp la waroon nañu am autosuffisance alimentaire bu yàgg ci wàllu ceeb waroon nañ bàyyi jéggaani ceeb bu yàgg bu ñu commencé woon politique bi président Macky Sall commencé léegi donc les routes adduction d'eau yi ñu commencé am avec l'arrivée du président Macky Sall te daara am ci les routes yi nga xam ne ñu ngi koy am 6 kilomètres yi xawma pratiquement plus de 6 kilomètres au niveau de Daara de route bitumée loolu bu fekkoon ne at bu jot wala 5 ans yu nekk ci 40 ans PS yi 5 ans yu nekk dinañ ko mën a am au niveau de Daara ci politique décentralisée kon tey kenn waxatul développement Daara mais dafa am retard boo xam ne bi tey xëy na dina tax li ci bari en tout cas pour la gestion de l'APR boo xam ne duñ ko gaaw a gis parce que li ñu raté li ñu tardé moo bari mais je pense que am na jéego yu bari yoo xam ne ñu ngi koy def tey yoo xam ne bu fekkoon ne ñu ngi ko doon def bi ñu indépendance ak léegi xëy na Daara dina doon une ville moderne mais Daara ville bu digg doomu la da doon une ville pastorale ba pare nekk aussi am benn aspect urbanité benn aspect urbain donc loolu aussi lu jar a sàmm la parce que suñu économie ñu ngi koy jëlee ci l'aspect sylvo-pastoral boo xam ne méngoowul ak peut-être benn modernité bi ñuy jéem a yootu ci beneen côté bi donc dafa am benn vision urbanistique boo xam ne bi war nañ ko am ci Daara en tant qu'une ville sylvo-pastorale d'une certaine manière je ne sais pas si loolu dina enfin ça répond à votre question. Moussa waxtaan wi nga def am na solo mais lan la ñuy xaar pour jox la poste professeur. am naa poste ba pare professeur universitaire. au-delà de ça parce que da nga wàcce également xëy na wàccegoo sam njàng mais tamit vraiment defal nga parti bi lu bëri APR li ñu ci def États-Unis ba Sénégal ba ci diwaan bi. li may mën a wax daal mooy maa ngi sant yàlla te j'ai pas une obsession de poste parce que j'ai un poste qui consiste à être un professeur et je suis titularisé et je suis à l'université maa ngi ci sant yàlla di ci suturlu et puis leneen lépp lu ma def wala lu ma am c'est un plus mais maa ngi sant yàlla. D'accord. Alors professeur ñu gërëm la bàyyi la nga tàggoog ñi ñu doon déglu ci Ferlo FM Daara ak Jolof Actu. waaw sëñ Dame maa ngi lay gërëm di la sant bu baax. di gërëm di sant aussi auditeurs ñëpp ñoo xam ne am nañu occasion déglu émission bi muy encore une fois émission bu am solo am naa yaakaar ne daal xëy na à cause de ci émission bi tey jot nañu am une partie gën nañu xam tuuti ci kan mooy Moussa Sow mooy doomu Daara juddoo fa màggee fa et di ñaan yàlla aussi que ñu am yeneen émission yoo xam ne dinañ gën a xóotal waxtaan bi di sant ñëpp et puis di baalu ak ñëpp aussi di la gërëm yow ci sa taxawaay muy taxawaayu développement muy encore une fois taxawaayu archive parce que effectivement li ngay def mooy liggéey bu am solo mooy un travail d'archive boo xam ne day dundal aussi bien les activités politiques que les activités économiques de notre cher Jolof. Je vous remercie. mbokk yi ñu gërëm ko sant ko mu nekkoon professeur Moussa Sow professeur de littérature africaine ci université Gaston Berger bu Saint-Louis Ndar waaye moom itam ma nga doon jàngale ci États-Unis doon jàngale wàllu étude africaine tey jii it ci li nga xam ne mooy gannaaw wàllu professeur bi mu doon mooy président bu ASC Daara mbokk yi ñu gërëm ko sant ko ci waxtaan wi mu ñu nangul ci seen émission Pencum Jolof
Dame Ndiaye moo nekkoon ci kàddu gi ñu ngi gërëm waa Jolof Actu ñi ñu déglu ci diaspora bi ak ci diwaan yëpp gërëm waa Ferlo FM ñi ñu déglu ci Jolof bi yëpp gërëm leen sant leen jàmm ak jàmm bu beneen yoon.